asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah. ko néeg bii nag mooy néegu soxna jaara Buso bi nga xam ni fi la nekkoon fi la féete woon alhamdulillah moom la ñuy fas yéene dugg fii di ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa bokk yi néeg baa ngi nii macha allah moom la ñu naatal nii. alhamdulilah rabbil alamin néeg bi moo nekk nii lii tawfiqal yàlla dëgg la. lii ab lal la macha allah lalam la woon ñu teg fii ay téere alhamdulilah rabbil alamin lii de tawfiq la. néeg bi moo nekk nii macha allah néegu soxna jaara borom Poroxaan. lii ci biir néeg bi la ci xuru Mbàkke la ñu nekk ba tey nii alhamdulilah rabbil alamin kon ñu ngi santaat yàlla bu baax ci tawféex giim ñu teew feexal ñu ñëw fii alhamdulilah. kon lii mooy lal bi gis nga téere yi nii ci kaw lal bi macha allah alhamdulilah. kon ñu fas yéene dékk loxo rek ñaan borom bi defal ñu tawféex ak sutura su sax dàkk dunya wal axira waaw.